yow doo dem Sénégal yow. bi ma jógee ñemoo dem Sénégal. bi ma jógee Sénégal ma ko juróom benn weer. yow yaa mën a toj sa lëfal tey. astafurlah. yéen tamit. bu leen dégg ne. non yéen tamit. bul kii ci waay yow tamit. ok. Let's go. maanaam léegi ki taxaw ak Pape Mbaye Niang kii def ko ne yow doo dem Sénégal yow. bi ma jógee ñemoo dem Sénégal. bi ma jógee Sénégal ma ko juróom benn weer. yow yaa mën a toj sa lëfal tey. astafurlah. yéen tamit. bu leen dégg ne. non yéen tamit. bul kii ci waay yow tamit. ok. Let's go. Mame Mbaye Niang mu ngi New York président Diomaye mu ngi New York garde corps Diomaye yi ay gendarme lañ enlèvement mënul am mais imaginez-vous damay wax nag lii sama analyse personnelle la waaw is funny but yeah da ngeen koy analyser tey imagine toi léegi bu garde corps Diomaye yi ne woon ciix Mame Mbaye Niang dugal ko ci Sangomar la xaw ma avion présidentiel bi dana moom il a Dakar loolu information la de loolu kidnapping la Mame Mbaye Niang jóge na Canada ñëw New York sûrement JFK la wàcc ay boo jaawalee géej yi heureusement avion présidentiel wala délégation bi ci tarmac bi la ñuy taxaw mais Mame Mbaye Niang boo juumee ba jaawale vol yi non maa ngi imaginer lu grave mais est-ce que yéen a ngi imaginer est-ce que yéen a ngi xalaat li may nekk di wax nii Mame Mbaye Niang génn exemple garde corps Diomaye yi ramasse ko ah affaire bu grave laay wax dama fàtte PDG Nissan bi tam nekkoon Corée après mu jël benn jet privé ñu dugal ko ci bagage kii bagage audiovisuel yi valise yooyu dama fàtte nu mu tudd alkan non du alkan fàtte naa tur bi bugguma kii ne mais Mame Mbaye Niang su ko Diomaye ne woon ciix dugg ak moom Sénégal loolu benn affaire la